أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi soppe IYAF TV assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu dañu bëggoon bu ñu laata tàmbali njàngum làkku arab ñu def benn laytaay maanaam benn introduction ci langue arabe ak importance bi nga xamante ne moom la am làkku arab dafa nekk làkk boo xamee ne actuellement làkk yi ñuy làkk ci kaw suuf moo ci gën yàgg ndax yàlla moo ko ottul boppam ni mu ottoo alquran ndax alquran ak langue arabe kenn mënu leen taxaale comme ni ko suñu oustaz suñu professeur daan waxee bu ñuy wax Abdoulaye Tayyib yàlla ko yàlla yërëm yàlla moo wax ci alquran ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la hafidun nun yàlla noo wàcci alquran te noo koy ottul sunu bopp langue arabe mooy langue bi nga xamee ne depuis 1500 ans dara soppeeku ci ñi koy làkk tey muy làkk boo xam ne dañ ko nàmp mat nañu 422 millions personnes ñi koy làkk comme deuxième langue muy seen ñaareelu langue mat nañu 250 millions de personnes njëriñam importance am doy na rek ñu wax ne làkku arab mooy làkku bi nga xamante ne mooy làkku pas-pas di làkku diine pour loo xamee ne ci ay doomu aadama mat nañu 2 milliards de musulmans rax ci dolli mën nañu wax ne moom langue internationale la mais langue la boo xamee ne dafa ëmb xam-xam ëmb littérature mais itam ëmb lu ñuy wax culture yenn boroom xam-xam yi wax nañu ne jàng langue arabe ak jàngale ko fardu kifaaya la fardu kifaaya nag mooy loo xam ne su ko ñenn defee mu wàcc ñi ci des amaa nag jàng ko pour xam si loo xamee ne ci sa wàllu diine la loolu moom wareefu bépp jullit la lenn ci mandarga yi làkku arab ci ñi nga xamante ne fas nañu yéene jàng ko ñu di leen xamal ne langue bi ñuy pare jàng lettres yi ko composé 20 la ak juróom-ñett lettres yooyu muy araf yi am na ci yoo xam ne incha allah daaj ko seetlu dafa am ay tomb am yoo xam ne amul benn tomb yi am tomb na ñu bàyyi ci xel am na ci yoo xam benn tomb rek lay am tomb boobu ci yenn araf yi ci kaw lay ne bu dee ci yenn yi ci suuf lay ne am na ci araf yoo xam ne ñaari tomb la ñuy am ñaar yooyu am na ci araf yoo xamee ne ñaari tomb yi ci kaw lay ne am na ci yoo xamee ne ci suuf lay ne te benn bokk seeg sa morom mu am ci ay araf yoo xamee ne ñetti tomb lay am yooyu nag ci kaw lettre bi rek lay nekk boo gisee ñuy préciser tomb yi daf ci am ay araf yoo xamee ne lenn rek moo leen di xaajaale mooy tomb yi ba tax na nañ ci veiller bu baax buñ ci tolloo ndax tomb yooyu buñ ko jaxasee rek erreur yi day bari blocage yi aussi day bari ci njàng mi nga xamante ne moom la ñu jàng làkku arab yenn araf yi buñ koy bind day tegu juste ci kaw ligne bi du ko wàcc benn yoon waaye am na ci yoo xamee ne
day tegu ci ligne bi mais am benn partie ci araf bi wàcc ci suuf araf yi benn bu ci nekk mën nañu wax de manière générale am na ñetti forme bu fekkee mu ngi ci biir baat yooyu itam danañ ci toll day am forme bu nekkee ci njàlbeenu baat ci début bi day am beneen forme bu nekkee ci digg baat bi day am beneen forme bu nekkee ci njeextalu baat bi maanaam ci fin bu ñuy bind araf yi wala baat bi aussi yëpp mu nekk ci araf yi ci benn baat xam na ci araf yoo xamee ne dañuy coller ci ñaari partie yëpp maanaam araf bi bu fekkee see araf dafay coller waaye buñ ko fekkee see aussi dafay coller araf bi ko fekkee si waaye am na ci araf yoo xamee ne boo koy bind ñoom bu ñu fekkee see araf mën nañ coller ci araf boobu su fekkee araf ba nangu na bokk na ci araf yi nga xamee ne dañuy coller waaye ñoom bu ñu xasee ñëw ci biir moo bi beneen araf bu ñëw du coller ak ñoom day am espace bu ndaw bu ñuy bàyyi continuer moo bi bind ko loolu tam daañ ci toll bu ñuy bind ci kaw ligne bi waruñu arrêté di dem beneen ligne te jeexaluñu ligne bi maanaam binduñu ligne bi ba mu fees te itam bu ñu bindee ci ligne bi ba mu des tuuti la fa des su fekkee baat xaj na fa nañ ko fa dugal waaye bu fa baat xajul bu ñu bind baat bi dagg baat bi lenn li ñu bind ko ci beneen ligne bi déedéet arab nanguwul lool ñu bàyyi xel ni aussi njàngum arab booy bind yaa ngi tàmbale toujours ci ndeyjoor jëm ci sa càmmoñ loolu booy bind xaraf noonu lay doon booy bind baat moo bi noonu lay mel booy bind jumla phrase bi noonu la toujours ndeyjoor ngay tàmbalee jëm ci sa càmmoñ naka noonu booy lire aussi booy lire toujours da ngay lire jóge ndeyjoor jëm càmmoñ ndax l'islam diine ndeyjoor la lépp lu muy def ci lu baax rek ndeyjoor la koy tàmbalee loolu moo feeñ sax ci làkk kon ñu bàyyi xel même position kaye bi nga xamante ne moom la ñuy bindee ñu tege ko noo xamee ne toujours dañuy ubbi page bi jóge ci ndeyjoor jëm si càmmoñ wa kadalika bu ñuy lire téere toujours position bi nañ ci bàyyi xel nañ ko tege noo xamee ne toujours dañuy ubbi page yi di jóge ci ndeyjoor jëm ci càmmoñ wassalaamu aleykum wa rahmatullah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أيها الإخوة الأحبة المتابعون لقناة إيلاف تي في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قبل أن نخوض غمار تعليم وتعلم اللغة العربية يسرنا أن نلقي على مسامعكم مقدمة موجزة عن اللغة العربية وأهميتها. تعد اللغة العربية أقدم اللغات الحية على وجه البسيطة، فقد حفظها الله تعالى بما حفظ به القرآن الكريم، إذ هما أي اللغة العربية والقرآن الكريم صنوان لا يفترقان، كما قال أستاذنا البروفيسور عبد الله الطيب تغمده الله تعالى بوافر رحمته، وذلك في قوله تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فهي اللغة الوحيدة التي لم تتغير منذ أكثر من 1500 سنة، يتكلمها اليوم كلغة
حوالي 422 مليون نسمة، وكلغة ثانية حوالي 250 مليون نسمة. ولو لم نذكر من أهمية هذه اللغة إلا أنها لغة دين وعقيدة لأكثر من ملياري مسلم لكفى ذلك أهمية، فهي بذلك لغة عالمية. أضف إلى ذلك أنها لغة علم وأدب وثقافة وتراث. قال بعض العلماء إن تعليم اللغة العربية وتعلمها فرض على الكفاية بالنسبة للمسلم طبعا، ومن البديهي أن من واجب كل مسلم أن يتعلم منها ما يمارس به دينه الإسلامي قل أو كثر. بعض سمات اللغة العربية لمن يود تعلمها: تتكون اللغة العربية من 28 حرفا، بعضها منقوطة وبعضها مهملة. فالمنقوطة منها إما بنقطة واحدة فوقية أو تحتية، وإما بنقطتين فوقيتين أو تحتيتين، وإما ب3 نقاط ولا تكون إلا فوقية. وترجع أهمية النقاط إلى أنها الوحيدة التي تفرق بين بعض الأحرف لا غير، فلا بد إذن من احترامها وتمييزها من حيث العدد والموضع، وإلا ستنجم الأخطاء وتتتابع العراقيل اللغوية. بعض الحروف تكتب على السطر فلا ينزل منها شيء تحت السطر، والبعض الآخر تكون قاعدته على السطر وينزل جزء منه إلى أسفل السطر. وللحرف في الكلمة أشكال رئيسية 3: شكل في أول الكلمة، وشكل في وسطها، وشكل آخر في آخرها. وعند كتابة الكلمة تتلاصق بعض الحروف في الجهتين الأمامية والخلفية، في حين أن البعض الآخر تتلاصق مع الحرف الذي قبله إن كان من الأحرف التي تقبل الالتصاق، ولكن لا تتلاصق مطلقا مع الحرف الذي يليه. وتستمر الكتابة على السطر إلى نهايته، فلا نبدأ سطرا جديدا إلا بعد نهاية السطر الذي نحن بصدده، ولا نقطع الكلمة فيكون الجزء في السطر والآخر في السطر الذي يليه. والكتابة بالعربية دائما تبدأ من اليمين إلى اليسار، سواء كان حرفا أو كلمة أو جملة، وكذلك القراءة. فلذلك لا بد من الانتباه إلى وضعية الدفتر عند الكتابة، ووضعية الكتاب عند القراءة، فالصفحات دائما تقلب ابتداء من اليمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.